asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan dal leen ak jàmm ci seen site bi di Akan Mentor Akan Mentor di site bi lay may nga jàng lépp loo xamante ni moom nga bëgg jàng ci domaine bu mën a doon fii ci réew Sénégal tey ji nag dama ñëw ngir jàngal leen langage bi ñuy wax langage HTML ak CSS HTML ak CSS ñu ngi koy woowee ay langage yoo xam ni moom moo lay may nga mën a defar lu mel na ay site internet wala ay application yoo xamante ni ci internet bi lay daw moom lañuy wax application web wala sax nga defar ay application yoo xamante ni pour ay téléphone la ñu koy wax application mobile loolu nag balaa nga koy mën a def il faut nga mën ñaari langage yi mooy langage HTML ak langage CSS kon ci ñaari yooyu lañu fas yéene dikk ak yéen dafa leen ko ay leçon yu gàtt yu leer naññ ngir ngeen mën a xam nan ngeen def ba mën a defar ay site web wala ay application web wala ay sax application mobile kon ci leçon bu njëkk bi muy chapitre 1 dinañ leen wan maanaam leçon bi maanaam cours bi nga xam ni moom la ñuy bëgg ñëw tey muy li ñu leen wax léegi mooy cours HTML ak CSS cours la nag boo xam ni cours bu mat lay doon ndax lépp loo xamante ni war na cee nekk ngir dimbale leen ba ngeen mën a xam lan mooy HTML ak CSS ngir ngeen mën ko maîtriser ba nga xam ne lépp lu ngeen ci bëgg a def rek mën ko ci def kon loolu mooy cours bi nga xam ne moom lañ leen bëgg a indil cours bi nag jagleel nañ ko képp koo xamante ni mësta jàng langage bi wala koo xamante ni ku ci am expérience la maanaam koo xam ni mën na langage yi ba jot cee sax liggéey yu am solo kon ñëpp lay jël en compte ñëpp lay bàyyi xel mooy ki nga xamante ni mësul jàng langage yi ak ki nga xamante ni jàng na langage yi ba sax toll foo xamante ni maanaam niveau am xaw naa kawe tuuti kon ñëpp lay bàyyi xel cours bi nag dina commencer ndànk di leen wan ay yenn notion ci HTML ak CSS ndànk waaye lu ñuy gën a dem ñuy gën a dugg ci yi nga xamante ni moom mooy notion yi gën a complexe maanaam yi nga xam ni moo gën a avancé ci langage bi di HTML waaye ak langage bi di CSS waaye nag cours la boo xam ni ngir ngeen mën a xam bu baax a baax comprendre li ñu leen di jàngal dinañ ko indi ci ay leeral ci ay misaal ci ay exemple yoo xamante ni dina leen permettre yéen ñëpp ngeen xam li ñu leen di jàngal ci cours bi naka lañ koy defee en pratique kon loolu mooy li ñu leen indil tey ci cours bu njëkk bi di présentation cours HTML ak CSS